salaamaaleykum patriote nuyu naa leen ziar naa leen jox naa leen seen wàccuwaay mu mel ne nag yuuxu yeeg njooy yeeg kalaame yi yéen ñëpp dégg ngeen ko lu tàmbalee tey suba ba léegi soo mbokk influenceurs yi patriote yi nga xam ne ñoom lépp loo xam ne lu ñàkk jub la lu dëgg dañuy génn wax joxe ci seen xalaat ba pare jottali ko Sénégalais yi muy jubal jubanti bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye président Ousmane Sonko woote ci réew mi mu mel ne Birame Souleye Diop nag bay na ca wala cam ndax kii ngeen xam ne mooy Omar Sarr ma nga xam ne mën a dëkk ca Dagana xawma Omar Sarr vraiment la nga def ministre de mine ak de énergie tegoo ko fenn nga ko tegu ngeen xam ne ministère yëpp waa APR ña fa nekkoon njaaj gañ fa nekke woon am na ministre yoo xam ne ñemewuñ ko wax mais Birame Souleye Diop moom bokk ci Birame Souleye dafa ñëw fekk Omar Sarr recruté 288 personnes la Omar Sarr recruté yoo xam ne tegu ko fenn ndax moom ministre de mine ak énergie la mënul recruter ministre de emploi moo mën a recruter bu recruter pare affecté ci ministère yëpp bu fekkee ñi nga soxla seen compétence mat na li nga bëgg nga jël embauché nga jël ñuy liggéey waaye yow Omar Sarr da ngaa ñëw woo waa Dagana ko ñu dëkk ya ko wër ak ñëpp ko am diplôme ko amul diplôme nga ñëw recruter te loolu amoo ci benn droit moo tax Birame Souleye Diop lépp du la yoon may te sàtt réew mi tënk ko teg ko ci li nga xam ne moom lañ la dénk def ko Sénégalais yi xattu damm ñëpp di leen génn xamal leen na leen Omar Sarr moo yàq ministre de l'énergie ak des mines parce que na mu fa duggee baaxul ñen jëlee nit ñi illégal nga dàq ci 44 personnes ñu am lu ñuy wax yow 44 personnes yoo xam ne seen contrat ministre de l'emploi signé ko ku boobu ban contrat la am kooku kayitam moo kayitub judeeyam sëñ bi kooku kayitam moo kayitub judeeyam bu ngoon jeexee jeex na soo wàccee jeex na soo xëyee ba wàcc rek sa contrat jeex na am kii nga nu mu ko mën a waxee sax maanaam minebar la yow ñu dàq la ngay am looy wax lan ngay wax yow dañ laa furo dugal la ci biir ministère bi ñu war laa dàq tëj la yow ñu yem ci dàq la ngay kaas looy kaas ak looy wax may wax national international 288 personnes la Omar Sarr recruté dugaloon ko ci ministre de l'énergie ak des mines Birame Souleye nag ñëwee mi ngi xool contrat yi dàqu leen complètement ndax seeni contrat jaarul yoon mais dàqu leen ma ngay saytu seeni contrat kon nag ngeen def ndànk-ndànk te ngeen xam ne Birame Souleye nit ku jub la lépp loo xam ne jubal jubbanti woote na ko dana ko def mais nag ay tappaleeki wuruj moom dañu dox déedéet beneen bi ci topp mooy Omar Sarr ba nga recruter ñooñu au lieu que nga fay leen li nga xam ne moom ci lañu war a fayoo déedéet dangaa jël caisse d'avance bi nekk ministère caisse d'avance bi nekk ministère nga xam ne oto bu yàqu nga defar ko ci bu machine yi paanee nga defar ko ci bu employé kenn feebaree nga defar ko ci boo amee kuy voyagé ci biir ministère bi nga jox ko ci looloo ko tax a jóg compte avance caisse d'avance moom nga jël di ko fayee ñi nga xam ne yaa leen recruter sa bopp loolu dëgg la loolu sàcc la loolu war sa askan la mais Omar Sarr yow béttoo kenn ñëpp nag képp koo xam ne poste ministère ba nga yoroon jubal jubbante dana fa jaar li taxaw ngeen tegoon seen bakkan ci nguur gi man démb laa ci xam lu bare man dem naa ba xam ne yéen lii taxoon ngeen bëggoon a rey Sénégal yi ba mu jeex ngeen des fi da ngeen a salfaañe yàq sàcc ba kenn xamatul lu ngeen di nuroon waaye billaahi wallahi taalaahi képp koo xam ne dénkoon na la ndomba tànk bi ci réew mi nga jàdd ci def ci lu la neex da nga jàkkaarloo procureur insha allahu rabbi damanto si yàlla te maa ngi ñaan Birame Souleye nga plainte maa ngi ñaan ministre yëpp ñu def ay plainte contre ñi nga xam ne ñoom la ñu remplacé man loolu dama koy sàkko parce que mooy li war a am parce que ministère yi fi nekk ay jàmbaar lañ de ñee la ñuy yàq jaay ak den ko lijjanti ci ay weer insha allahu rabbi mais Omar Sarr yow toogal xaar te dégloo te nga xam ne la nga leble ca ministère bi rek lan lay fay yéen booy yi nga xam ne Omar Sarr leen recruté woon ngir ay militant ngeen bàyyi boo ngeen naan doomi doucement te yéen seen bopp xam ngeen ne salaire ba ngeen amoon ca ministère ba mérité wu leen ko ndax xam ngeen ne leen Omar Sarr recruté baaxul am réew kenn du ko yor yaa ma neex déedéet yow ministère bi dafa am lu waayu la tënk dafa am lu lay nommé yow ministre mënoo nommé kenn mënoo dàq kenn ministre de l'emploi lu mu jariñ yow da ngay recruter bay recruter ñoo xam ne ministre de l'emploi xamu leen Omar Sarr la doon def Birame Souleye dàqal ñëpp man loolu mooy sama xalaat dàqal ñëpp laa wax dàqal ñëpp Sénégal yi ngeen xam lépp incha allah